بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين بوكي ginnaaw bi ñu sante Yàlla subhanahu wa ta'ala julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñoo ngi nuyu ñi nga xamante ni ñoo ñuy seetaan fii ci Ndamana TV mbokk yi di ñëwaat ak yéen suñu waxtaan yi ñuy amal saa su ne di ci waxtaane njàngalem yonent bi alayhi salaatu wassalaam mbokk yi suñu waxtaan wi weesu ñoo ngi doon waxtaane lu am solo loo xamante ni moo ngi aju ci koor ñu koy wax salaatu tarawih nag suñ ko waxee ñu ko tënkee maanaam mooy julli yi ñuy julli ci naafile yi ñuy naafile ci weeru koor wi mu nekkoon lu am solo loo xamante ni ñu ngi ko doon jàngale di ko fàttali suñu mbokk yi nga xamante ni ñoom ñoo ñuy seetaan naafile yooyu nag waxoon nañ ni sunna soo xamante ni mu ngi jóge ci yonent bi alayhi salaatu wassalaam jaar ci ay saxaabaam ba egsi fii ñu egsi mbokk yi mu nekk lu am solo loo xamante ni yonent bi alayhi salaatu wassalaam daf ñu doon ñaax kenn ku nekk ci ñun rek di góorgóorlu ci naafile yooyu noonu man koo taxawal ngir mën a am yiw woow bu ñu continuer fi ñu taxawoon ñu ngi doon waxtaan ci solo si mu am ndax saxaaba yi ridwanullahi alayhim ajmain ku ci mel ni Abu Bakr ku ci mel ni Abu Hurayra ñooñu yonent bi alayhi salaatu wassalaam dafa leen doon ñaax pour ñuy taxawal li nga xamante ni moom mooy naafile yooyu ñu koy wax salaatu tarawih jële nañ ci Abu Hurayra radiyallahu anhu mu ni kaana nabiyu yarghabu fi xiyaami ramadan min gayri an ya'murahum bi azima nee na yonent bi alayhi salaatu wassalaam dafa nekkoon koo xamante ni dafa yittewoo looloon nit ñuy taxawal li nga xamante ni moom mooy naafile yi ñuy def ci koor gi waaye nekkul woon loo xamante ni dañu ci doon forcer loo xamante ni day dem ba mel ni farata te waxoon nañ ni naafile yi nekkul farata sunna la ku ko def da nga ciy am yiw waaye ku ko deful it kenn du la ci teg bàkkaar moo tax ci solo soosu noonu benn boroom xam-xam bu ñuy wax imaamu Xaxtaani bokk ci mazhabu imaamu Malik imaamu Xaxtaani dafa def benn manzuma ay way di wax solo si nga xamante ni moom la naafile yooyu am mu wax ni salla nabiyu bihi thalathan raghbatan wa rawal jamaata annahu sannataani maanaam loola dafay tegtale ni solo si nga xamante ni moom la am di naafile yooyu ñuy julli muy salaatu tarawih yooyu noonu nga xamante ni ñoo ngi ko jëlee ci yonent bi alayhi salaatu wassalaam ba mu egsi ci ñun pour gën a dëgëral loolu bu ñu demee ci Ghuniya bu si Abdul Xaadir Jeylaani sultaanil awliya dañuy gis ni maanaam foofa dafa indi ay riwaaya yoo xamante ni yu wuute maanaam di dëgëral ni salaatu tarawih di naafile yooyu yonent bi alayhi salaatu wassalaam def na ko ba pare ñaax saxaaba yi ridwanullahi alayhim ajmain ñu def ko foofa si Abdul Xaadir Jeylaani ci Ghuniya moo ngi wax ni yonent bi def na ko benn yoon am nañu riwaaya loola am nañu riwaaya ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam def na ko ñaari yoon am nañu riwaaya ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam def na ko ñetti yoon door a bàyyi loola waaye loola dafay dëgëral ni yonent bi alayhi salaatu wassalaam def na ko ci dundam kon mbokk yi ñu xam ni loola moom mooy li nga xamante ni moom la ñu jàngee ci yonent bi alayhi salaatu wassalaam ba tey dañuy jëlee ci Abu Hurayra moom mu ni sami'tu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam yaqulu fi ramadan dégg naa yonent bi alayhi salaatu wassalaam di wax ci mbiru weeru koor ni man qaamahu imaanan wa ihtisaaba ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi mu ni dégg naa yonent bi alayhi salaatu wassalaam di wax ni képp ku taxawal weeru koor ci ay naafile ak ngëm yàlla ak dogu nee na yàlla subhanahu wa taala dina la jéggal sa bàkkaar yi nga xamante ni defoon nga ko ci beneen riwaaya boo xamante ni ñu ngi ko jëlee ci saxiixayni mooy saxiixu Buxaari moom dafay riwaaye ci beneen riwaaya boo xamante ni bokkewul ak siixa bii ñu ko waxe mooy man qaama ramadan imaanan wa ihtisaaba ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi boo demee ci beneen riwaaya boo xamante ni ñoo ngi ko jëlee ci imaamu Nasaa'i muy sunanam maanaam da ngay gis
riwaayam moom dañ cee dolli wa ma ta'axxar mooy man qaama ramadan imanan wa ihtisaaba gufira lahu ma taqaddama min danbihi wa ma ta'axxar maanaam bi ñu gisee ñaari riwaaya yooyu noonu yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax ni weeru koor ku ko taxawal ci ngëm yàlla ku ko taxawal ci ay naafila yàlla dina la jéggal say bàkkaar yi nga defoon mu jiitu waaye dina la jéggal say bàkkaar yi nga xamante ni ñëwagul loolu dafa def problème ci borom xam-xam yi kenn ku nekk am noo ko déggee ni bàkkaar yi nga xamante ni doomu aadama bi def na ko bàkkaar yooyu xam nañ ko te mu jàll yooyu kat mën nañu dégg ni yàlla subhanahu wa ta'ala dina ko jéggal waaye bàkkaar yi nga xamante ni nit ki defagu ko nag kooku bàkkaar yooyu noonu nan la suñu borom di mën a jéggalee nit ki bàkkaar yooyu noonu am ñu leen di tontu ci ay boroomi xam-xam ni leen loo ahankay loola mën naa nekk ndax boo demee ci ahlu badar waa badar yonent bi alayhi salaatu wasalaam daf leen a wax ginnaaw ba ñu jógee badar ni i'malu ma shi'tum faqad ghufirat lakum maanaam def leen lu leen neex yéen waa ahlu badar yàlla subhanahu wa ta'ala jéggal na leen seeni bàkkaar am ci borom xam-xam yi ni loola nag maanaam dafa am kinaaya bu nekk ci biir kinaaya maanaam lu làqu ci biir li làqu ci biir mooy ñoom waa ahlu badar an hifzihim minal kabair maanaam bu ñu moytoo bàkkaar yi mag yi yàlla subhanahu wa ta'ala dina leen jéggal li nga xamante ni moom mooy seeni saxaa'ir di bàkkaar yu ndaw yi loola noona maanaam borom xam-xam yi ku ci mel ni alxaafiz ibnu xajar ci la tënku ku ci mel ni ibnu mundar ak ku ñuy wax imaamu nawawi ak imaamul xaramayni ak Iyaad ñoom ñëpp ay boroomi xam-xam lañ bokk ci ahlu sunna ñoom dañ ni doomu aadama bi bu moytoo bàkkaar yi nga xamante ni yu mag yi la yàlla subhanahu wa ta'ala dina ko jéggal bàkkaaram yi nga xamante ni yu ndaw la yi mu def ak yi mu defagul yépp kon mbokk yi ñu xam ni maanaam salaatu tarawih di naafile yooyu sunna la soo xamante ni yonent bi alayhi salaatu wasalaam daf ko def ba pare doon ñaax nit ñi ñu def ko sahaaba yi ridwanullahi alayhim def ko ba mu egsi fii ci jamono ji kon mbokk yi loola tamit war nañu xam waxtu wa ban waxtu la ñu gën a taamu ñuy def salaatu tarawih di naafile yooyu noonu am na ci borom xam-xam yi ñoo xamante ni dañu wax ni suñu demee ba xaaju guddi maanaam ci la ñu gën a taamu nit ñi di taxawal naafile yooyu noonu ci benn riwaaya boo xamante ni dañ ko jëlee ci Omar ibn al-Khattab radiyallahu anhu bi muy wax ni wallati yanaamuuna anha afdalu min allati yaqumuuna ñi nga xamante ni ci jamono ji ñoo ngi nelaw di xaar ba guddi gi xaaj ñu jug def seeni naafile def ko jamaa'iyan ñoom ñoo ëpp yool ñi nga xamante ni ñoom ñoo julli gee ba pare di ko def maadaama nag maanaam ba ñu julli naafile yooyu moo ngi commencé ci bi ñu jullee gee ba keroog ñuy julli fajar kon borom xam-xam yi maanaam loolu lañ wax ni waxtu woowa lañ koy def waaye waxtu wi gën mooy bu ñu demee ba fii aaxiril layl mbokk yi maanaam ci loola tamit dinañu laaj benn question ni ñaata rakka lañu war a julli ci naafila yooyu ndax nit ki dafa war a ñëw di julli rek wala yan rakka la war a julli ñu jëlee ci imaamu Shaafi'i ci benn riwaaya boo xamante ni benn borom xam-xam bu ñuy wax az-Za'farani moom moo ko jëlee ci imaamu Shaafi'i rahimahullah nee na ra'aytu an-naasa yaqumuuna bil madina bi 39 nee na dem naa Madinatul Munawwara ma fekk nit ñi di julli 39 rakka wa bi Makka 23 nee na ma dem Makkatal Mukarram gis nit ñi di julli 23 rakka maanaam dem na Madinatul Munawwara gis ñu julli fanweer ak juróom-ñeent mu dem Madinatul Munawwara mu gis nit ñi mu dem Makkatal Mukarram mu gis nit ñi di julli 23 kon maanaam foofa dañuy gis ni la Medina di def ak la Makka di def maanaam am na wuute waaye imaamu Shaafi'i da ciy teg ci waxam ni wa laysa fi dhalika min diq maanaam waa Makka la ñuy def ak la waa Medina li ñuy def ñoom ñaar ñëpp amul kenn koo xamante ni la ngay def ñëpp yaa nekk ci toor wala leneen waaye la ñuy def ñoom ñaar ñëpp baax nañ bu ñu demee ci ku ci mel ni Ibnu Taymiya rahimahullah Ibnu Taymiya moom dafa jël ci mazhab bu nekk maanaam la gën a siiw ca la ngay def ca naafile yooya loolu la jël mu wax ko ku ci mel ni imaamu Ahmad Ibnu Taymiya moo ñuy nettali ni ak imaamu Shaafi'i yi nee na boo demee ci seen mazhab
li gën a wér ca ñoom ñoom dañuy def 20 raka maanaam 20 rak dañ koy def ci seen mazhab di ko naafila. am na ñoo xamante ni ci mazhabu imam Ahmad ak Shafii ñoom dañuy def 36 raka kon loola moom moo gën a maanaam gën a siiw ca mazhabu imaamu Ahmad ak imam Shafii. mu waxaat ni boo demee ci mazhabu imaamu Malik da ngay gis ni nee na ñoom dañuy def fukki rakka ak benn. am ñoo xamante ni dañuy def fukki rakka ak ñett nee na loolu moo gën a siiw ci mazhab yooyu noonu mu nekk lu am solo loo xamante ni maanaam daf ñu koo tënkal wax ñu mazhab bu nekk ku nekk la nga fay def. bu ñu demee tamit beneen borom xam-xam boo xamante ni junj naa ko ci sama commencement ku ci mel ni Hafiz ibn Hajar mi nga xamante ni bokk na ci waa ahlu sunna dafa bind benn téere tuddee ko al-Fath téere boobu noonu mu ngi ciy leeral mazhab bu ne ak borom xam-xam ya nan la ñu waxee ni maanaam salaatu tarawih yooyu ñu ko daan defee maanaam noonu la ko noonu la ko leeralee benn bu nekk ak borom xam-xam lu nekk loo ca wax rek mu def ko ci ab téere tuddee ko al-Fath mu nekk loo xamante ni lu am solo la. kon mbokk yi ginnaaw loolu nag maanaam am na ay wuute yoo xamante ni donte am na yeneen i kuréel yoo xamante ni ay borom xam-xam la ñu ci mel ni waa ahlu shia ñoom dañuy wax ni salaatu tarawih muy naafile yooyu noonu. bidaa la boo xamante ni Omar ibnul Xattaab radiyallahu anhu moom moo ko keree maadaama am na ay texte yu bëri yoo xamante ni mooy tegtale ni yonente bi alayhi salaatu wasalaam def na ko saxaaba yi ñëw dekkal lu mel noonu ci xadisu Aïcha ak yeneen i xadis yoo xamante ni gis nañu yonente bi alayhi salaatu wasalaam dañuy ñaax pour ñu def ko. kon mbokk yi ci loolu noonu ci la ñuy tënkee suñu kàddu di wax ni loolu moom mooy salaatu tarawih loolu moom mooy julli naafile yi nga xamante ni moom la ñuy naafile. kon mbokk yi ñu xam ni naafile yi sunna la ku ko def am nga ci tuyaaba waaye ku ko defalit sa koor wer na. képp ku ci am question boo xamante ni bëgg nga ñu leeralal la ko incha allah mën nga ko bind incha allah dinañ la ko leeral fii ci Ndaxanaar TV. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.